am na benn doomi Abi Lahab bu mës a tëkku Yonent bi alayhi salaatu wasalaam subhanallah tëkku ko ay tëkku yu metti. lu waral loolu ku ne xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doomam yi jigéen ñi ku ci nekk amoon na foo doon sëy. ku ci mel ni Zeynab abil as moo ko takkoon def nañ ci vidéo leeral ci lu baree baree bari. Ruqayya Utbata moo ko takkoon di doomi Abi Lahab. Ummu Kalsum wala Ummu Kulsum kii nga xam ne mooy Utayba di rakku ci Utba moom moo ko takkoon. Abi Lahab nag way jur la ci Yonent bi maanaam papam bu ndaw la ànd ak li muy bañ Yonent bi yëpp keroog ba Yonent bi wootee lislaam nag ba yàlla digal ko na fësal woote bi waaye na njëkkee ci ay ñooñam ay mbokkam mooy wa anzir ashiratakal aqrabin ba Yonent bi daa di woo mboolem waa Màkka di leen xamal ni yàlla moo ko yónni ci diiney dëgg diiney tawhid nañ jaamu yàlla mi kenn te bàyyi xërëm yi. loolu nag dafa metti Abi Lahab ba mu daa di ŋàññ Yonent bi xas ko ci kanamu mbooloo mi ne ko taban laka alihaza da'awtana. ginnaaw loolu nag yàlla suñu borom dafa fayul Yonent bi daa di wàccee saar bi di suratul masad muy tabbat yadaa abi lahabin wa tabb comme ni nga ko xamee daa di tëkku Abi Lahab ŋàññ ko moom ak soxnaam. loolu nag metti Abi Lahab tax mu ne ñaari doomam yi nga xam ne dañ doon denc doomu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nañu tàkkali ko ak doomu Yonent bi mu ne boo leen fasewul ñii nga xam ne ay doomu Yonent bi lañ man ak yéen dinañ dogoo ci àdduna ak àllaaxira. doomam yi nag ku ci mel ni Utba ak Utayba ñu daal di yeewi ñaari doomu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu nag muy lu gën waaye kii di Utayba yemul ci fase Ummu Kalsum waaye dafa dem ba ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di taxaw ci kanamam jokkar bi ko ne ko fase naa sa doom te yow sa bopp bàyyi naa la topp ma la gëwuma la. yemul foofu mu ne Yonent bi bañ naa la jàppee naa la noonu nang ma bañ. Yonent bi ne allahumma sallit alayhi kalban min kilaabik allahu akbar. Yonent bi daal dina yàlla nanga ko ngàdd boole koog benn xaj ci sa xaj yi. Yonent bi moom it daal di koy ñaanal lii waaye ñaanu Yonent bi mujjee na ko dal lu yàggul dara mu waajal am na ñu ne sax ànd na ak baayam ñi daal di dem ca Saam doon yaxantu ji dem tukki dem wuti bagaas ba guddi jotee ñu am fu ñu tëdd ci benn place bu ñuy wax Zarqa. naka ñu fa tëddee moom Utayba xam na ne Yonent bi tëkku na ko ci ab riwaaya nee na ba muy tëdd fexe na ba xaw a nekk fu làkku waaye ba guddi jotee daal ab gaynde moo bàyyi ko ci àll bi daal di ñëw ba si ñoom fi ñu tëddoon mu wër seen kanam yépp laalu ci kenn mu dem ba ci Utayba mu daal di koy màtt ngàdd ko maanaam daal di koy faat daal. naka noonu benn baat rek la jot a wax mooy Ibn Abi Kabs rey na ma te mu ngi ca Màkka subhanallah. mbokk xoolal kii ni yàlla fayulee Yonent bi ci moom nga xam ne dafa fekk Yonent bi toog am na ci riwaay boo xam ne sax nee nañ dafa daal di xotti yére Yonent bi xëpp ko suuf subhanallah waaye Yonent bi ñaan bii la ko ñaanal te nii la yàlla fayulee Yonent bi. allahu akbar kii mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullah.